Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoom ñi di nuyu ta di len baal ak ke di len baal ak tay ñaan yalla mu doli ñoo defal ak yeggalam ci barkep serigne bi ginnaw bu lolu way ñoo ngi len di denk di len baaxo denk ta moy li serigne bi daan denk mak ñaan ta moy ñu gëna gor gor lu baax ci digël yalla yi te diko jafé sun gemtulay katan tay dole wat diko mbolem tere yalla yi te diko daw sun gemtulay katan da ngeen xam do ma adama ñaari tanki ko yalla jox buy jëfé benn bi ci top yi digël di watandiko benn bi ci top ay téré day melni muccu na ci sawara te ci gëna lool aljana bu sa xé bu faato rek aljana gogé di gërem way waxtu wo xamé ni du nango jëfé digël mom do ma adama ji nangu da bayyi téré yi day melni mom jam bobé ku sori aljana na ta ko jigé safan bala yit ta bu saxé solo lay ba faatu wal khiyas billahi man na bokk sa ñi dëkk safan bo ligé yowmal qiyamati kon day melni kep ko xamni la nga bëgg la nga bëgg am lepp bëgg nga ko am fi fi aduna ma jappandi bëgg ko am yowmal khiyam ma jappandi la gëna gaaw sa jox la ko moy nga fexé ba nek ci ndigal yalla yi ta bu ko génné ta bu ko bolé ki tiaxan bu ko bolé kum fo bu ko defi ngir aduna nek sa bakkar nga fi joggé ta bayyi mbolém xéti téré yalla yépp rek fun man di tolé ñu xamni sun borom ko am furla la waye ko xam la ko rañé la nek nonu it lum tekkoo lu nekk rek man na ko wéyale lum diggé lu nekk rek man na ko wéyale te nee na képp ku ko nangoo jaamu te boole woo ko ak dara te jaami win wa nga di ko tënk sa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam indi ëllëg yow man xiyaamati aljannatu mooy dun sa kër waaye képp koo xam ne nangu woo ko jaamu moom yàlla waaw lu may dëkk si di ko may dëkk si di caaxaan dëkk si am fo ba ëllëg yow man xiyaamati yow man xiyaam googee tëkkoo na la fa sawara te boobaa faaw nga gis ko kon nan fexe bay xool la gën a dal xel ñu nekk sa te lu jàpp ni dalul xel ñu bàyyi ko li dal xel nag mooy di jaamu yàlla te jaamu gi ñu koy dëppaleg sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu xool li nga xam ne moo di ak mooy yàlla googee lu ko gën a mën a sori rek waaw mooy la gën ndax lu ko gën a sori gën a sori sawara na ngeen xam ne nag ngëm yàlla gi nga xam ni mën naa doon sa digganteeg lu bon fii fi àdduna boo bëggee def lu bon mu tere la ko soo bëggee wax lu bon mu tere la ko soo bëggee dégg lu bon mu tere la ko boo liggéey yowmal xiyaamati ngëm yàlla googee képp mooy mën a dox sa digganteeg sawara waaye ngëm yàlla goo xam ne da nga naan gëm naa ko te lu bon loo bëgg a def rek mën a dal tëb tëb def ko te du mën a dox sa digganteeg safaan boobee na la wóor ni ëllëg yowmal xiyaam bu sawara waaxo jëm si fi yow ngëm yàlla googee mënta dox sa digganteeg sawara woowee kon nan bàyyi am fo nan bàyyi ay caaxaan nan bàyyi lépp luy nuru dara te doonu ko te xool lu wér ñu teg sa sunu tànk te yemale ñëpp fekkuñu sa ak ñëpp wannu sa ginnaaw loolu sëriñ bi daan wax di wax ni man xamila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa aleyha lu ma ta bàyyi xel la moo ne seen borom dafa wax ni képp ku jëf lu baax loolee mu jëf xéewal gu sa juddoo moom la ñeelaat waaye képp ku jëf ab safaan it safaan boobee mu jëf musiba mu sa juddoo it dina ko wéetewaat ci kawam dong la jëmaat te yàlla nee na képp ku jëf lu baax moo xam góor nga moo xam jigéen nga su ëllëgee yomal xiyaamati loo la gën sa la nga doon jëf des na la ko fay te duñ sa mankil dara kon nag nañ fexe ba gax sun bopp ci lu baax te daw ab safaan ab safaan moom njël benn gënee nuru nooflaay waaye digg baag mu jigé lépp musiba lay doon ak coono bu dul yem fenn lu baaxe njël benn gënee nuru coono waaye digg baag mu jigé lépp nooflaay ak xéewal ak texe gu dul yem fenn lay doon ñoo ngi ne ni dénk it bu nuy jëf lu baaxe ñu jiital si li yàlla farataal si ñun ndax yàlla moom lam gën a bëgg si ñun mooy lam farataal ginnaaw bu loola wéyee nag luñ si mën a teg si xeeti naafula yi ñu ko say teg suñ kem kàttan bu nee lam farataal dara jiitu si waxtu julli juróom yi bu nee lam farataal dara jiitu si bu la yàlla mayee nga mën a aji nga mën a aji nga dem aji bu la yàlla mayee nga mën a war nga mën a nga woor bu la yàlla joxee lu war loo xam ne asaka war na si nga génn asaka ñoo jee joxe ko te foo toll di tooyal saw laa meñ ci laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi ndax ci fana tey la su ko defee nag bu yooye jàllee julli naafula yi loo si mën a def rek nga di ko def bu loolu jàllee koor yi ngàtt nga yi loo si mën rek muy naafula nga di ko def bu loola jàllee di joxe sa alal si yoonu yàlla it te jëmmi yàlla rek waral ko ngistal ak ndéggital waralu ko loo si mën rek nga di ko def bu loola jàllee loo mën ci xeetu salaatu ala nabi wala jàng xasida ak alquran nga di ko def yooyu bu dajaloo bu ëllëgee yowmal xiyaam bu la ko xee bu la ko fayee doo ko xee mukk te dina la jariñ foofa lool moo gën kat nekk si jotaay nekk fa la la neex lu la bakken woo nga wuyu lu la bànneex woo nga wuyu lu la adduna woo nga wuyu
la seytane wo nga wuyu ba faatu gis ni sa dund gep sanku ne say tiaxan lolou dara rejeul ko kon nan watandi ko bu baakha baax ñoo ngi leen di denk ñu sam suñu nopp buñ def rek lepp lu ñu romb rek ñu deglu ko ci suñu nopp ndax doonul la gën ndax nopp da doon luy rot di soti ci xol bu fekke la muy rot setlu nak bu demé day gakkal xol ñoo ngi leen di denk ñu sam suñu beut buñ def lu ñu romb rek ñu xol ko da am ab julit yu mu wara xol ak yu mu wara xol boy def nak lepp lu la romb nga xol ko sa xol nu nek dina ko soti ko ñoo ngi leen di denk ñu teye suñu lamagne lepp lu sa wara wax ñoko say wax te la gën sa lan say wax moy baat bobu mo wax legi ak jang alquran ak qasida ak wax lu bax muy digle lu bax ak tere lu bon sun noppé sa yoy ñanté sunu lamagne sallallahu alayhi wasallam neena ben jam dina togo ku nit genn ci lamagnam ben baat te djiblu wu dara sa baat bobé lu may rétan lo ñam togal rek bu jomal xiyamé dina ci xala bay ci xuri sa wara djuroom ñaar fukki ne wet ci ben baat bobé nani tiyé war lamagne bu baxa bax Sayyidina Abu Bakr Siddiq dan ko bet mu tey lamay bi diko xecc ñu ne ko ana loy def ni mo dal di wax ni dama wax lolu mo wurta wax tay ta ma xani bu mako mbugul fi yowal xiyam ñu mbugul ko sa motax mako mbugul fi ta ñoo ñe de dano demone bu seus rik fa yalla kon de len watandiko waxi mborente yi de len watandiko waxi tiaxan yi de wax watandiko yit wax ya nga xamni man na la jural musiba yoyu ma tuddu ak lu man di don ak don sax jappu wako lo aram lo aram ba xalewun ko kon na ni tey suñu lamiñ bokun sa wax mukk lu may dan sa wara wax señ juroom ñaari cër yi it señ wax na ci jowaru nafis na ngeen xamne juroom ñaari cër yi da depp juroom ñaari buntu sa wara yi cër bu si nek amna buntu bu jakar lol ci sa wara waxtu bo samé cër bobé buntu bam jakar lol ci sa wara day dal teju bo samé juroom ñaari cër yépp nak sa juroom ñaari buntu sa wara yépp day teju bu yomal xiyamé nga muccu waye cër bo si may yalla te tu boko yalla jéggeluluko bo ligé yomal xiyamati buntu bam jakar lol sa wara sa buntu bobu ya ngay daano sa keur guban gog ya wal khiyas billah kon nan fexa ba sam suñu juroom ñaari ciir yep suñu tank buñ ci dox mukk jëm fo xamni waruno dox jëm fo suñu loxo buñ ko yëkëti mukk laal ci lo xamni degeeru ñu laal sa lolé suñu birit buñ ci def mukk wenn ñam bo xamni da haram wala mu leunt moy lo xam da ngay sik saka dagan nam degeeru ndax ñam wa haram kan na ngeen xamni wala wu leunt kep ko def ci bir ba kéro muy res top yalla mom lu nek ngay man bam dess lola dang ci tayel lor dang ci tayel lol budé wulant budé wu aram nak mom kuko def sa bir ba kéro muy res danaka mëno def lu yalla nang kon nang koy watandiku sun kam tulay carten ñoo ngi leni denk ni yarat njabot gi bu baakha baax kep ku yalla joxu njabot ab sam nga ci njabot goge bo ne mënu lu manen dara ba tax ñu lu leen neex ñu def ko so ligé yomal xiyam dinañ ko rayo yow fa kanamu yalla ta bu layaye dinañ jël seeni rafet rafet wala dina jël saw rafet rafet jox len ko jël seeni ñaaw def yenn lako kon ku ci yalla jox ak njabot te bun maré ya len mandil sun xifé ya len regal funi dugg di fa fanan ya len fa tek yere yu ñuy sol diko setturu wo ya len ko jox bo ne mënalu mané dara bo ligé yomal xiyam yalla duko nangu kon nani jema yar njabot gi ñoo ngi leni denk njabot gi ñu leni jëk xamal téré yalla bi di alquran ku ci am njabot ba lang ko duggal ci ben xam xam ko jema jangi na alquran jitu ci ab deñum te boko yobbo sa dara yit na nga bayyi dara ja masla ba war sa mom ñu def ko te xamni jangum alquran doonul lu woyof bu ñewé say loxo rek man la jariñ te ba ligé yomal qiyamati rek man la jariñ fofé ndax serigne wax na ci masalikul jinani kep ku yobbu sa doom ci dara ñu jël alama tek ci ay luppam ni ko neel ba mu ni ba ni ko yeesil mu ni seen ñu neel mi mu ni mi neena bam waxé lolé yoy mi nga xamni yaay yene ñaari way juroom suñu borom bindal na leen ak denc ci sawara du ngeen sa dabbi momit bindal nako ko dom ka koy jangali bindal nan ko lolé kon yiwu mel nonu kenn waru ko meuna fagu ci sax njabot bo nopi diko sagane diko jëmele ci lenen xam xam bo xamni ci aduna rek lay yam nga jital ko ci lepp ñong leni denk it ñu yeenante jamm ci sun bir lepp luñ bëggal sun bop nan ko bëggal sun mbokk julit yépp sun ko défé yiwu jog rek ñu am sax lepp luñ bëggal sun bop buñ ko bëggal kenn buñ ko fexel kenn sun ko défé ay wu jog rek ñu muccu sax yalla ñu yalla doli dimbali yalla doli ñoo defal ay tawfiq serigne bi teyelo sunu talibé dara bañ sé yaq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.